La ilaha illallah. La ilaha. abonné leen ci seen site Niane TV. Niane TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane njambe borom daaru borom buddaay séréer La ilaha. woy leen di suivre suñu ay programme ci suñu page Facebook YouTube wala Instagram. nuyoo boobu nag ñu ngi ci jiital imaam Baye Waly Guèye ak ñi mu àndal ñëpp ci góor ñi ak jigéen ñi ci dëkk bi da ci tegit borom dëkk bi walla boo kiñ dénk dëkk bi muy bii muy bale ndokkel nañ leen sant nañ leen cant boo xam ne am na fu mu dalee waaye amut fu mu em maa ngi nuyu it suma doomu nijaay yëpp muy waa Ngéyeen bi ndokkel naa ñepp góor ak jigéen mag ak ndaw ak seeni soxna yëpp di nuyu it waa dëkk bi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di nuyu Ablaye Diop bokk na ci suma xarit yi maa ngi nuyu suma bajjan te doomam jële njeejeen soxna maa ngi koy nuyu bu baax te beral na yow bu baax nag seen imam bii nga xam ne waliw bu nëbb la oo xam ne pour xam ko lu jafe la muy Baye Waly nit ku baax nit ku oyof seen biir ak fu mën a nekk naka jekk nag nii la mel loolu rek lañ mës a xam ci moom moo tax lii kera ba mu feeñee yàlla feeñal ko ci man ci barke borom daaru suma xel moom la njëkk a daj wallaahi kon nag ndokkel nañ la bu baax gannaaw loolu nag ñu ngi ndokkel ki nga xam ne suñu sababu ñëw fii ci ñaari at yi yëpp yàlla mu ngi ko jaaree ci moom muy Baye Layti Baye Layti ñu ngi lay ndokkeel yow ak say waajur yëpp ak say mbokk ndokkeel lañ leen ci yàlla jaaramal lañ leen ci yàlla ak itamit sa mbokki yàlla mooy mbokki daara yi ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ak fuñ mën a jóge ko suñu tànk nag lii dañ koy jóg da ko jëme ci gox yu bari waxtu woo xamee ne am na ku yëngati lu mel nii invité ñu ñëw fekkeel ko seedeel ko ci biir bokkam lii seen doom bi yor muy Baye Layti ndax lu yàlla gërëm la walla yàlla gërëmut ko ndax lu ñëw ci alquran la walla ñëwut ci alquran ndax lu nitu yàlla yi yoroon la wala nitu yàlla yi yoroon ko ah kay wallahi la si laa ilaha illa huwa lii nga xam ne moom la ñu jëlee ci borom daaru jëlee ko ci cheikhul xadim jëlee ko ci yoon ci yàlla muhammad borom daaru jox ñu jox seen doom bii mu ñëw ci seen biir giiñal leen ci magub yàlla ne dañuy wax ne mbiru xale yi waaye du mbiru xale yi de ñépp a ko war a am amul góor amul jigéen amul mag amul ndaw am ngeen imam bu mat nag yàlla atte na leer googu mu ngi ci moom mbokk yi xam-xam la boo xam ne yaa seedi wax na ci lu bari tey macha Allah nit daf ko indaale moo tax bi ñuy wax ne xam yàlla lii gën la ci nit ñi lii xamuñ ko ci lislaam ma ne dégg moo amut waaye lii mooy lislaam lii la yàlla gërëm fu mu nekkut suñ borom gërëmut ko fu mu ne rek yàlla gërëm na ko lu tax doomu aadama lim njëkk a xam moom ruuxam laa wax lim njëkk a xam yàlla la njëkk a xam yàlla moo sàkkaru yi ci kun fayakun kun nekk leen ñun fayakun ñu nekk nañ
lim leen tegal mooy alastu bi rabbikum ndax nekkuma seen borom ru yëpp keroog lañ xam yàlla amul ku jigéen amul ku góor ñëpp keroog lañ xam yàlla moo tax xam yàlla gii coow li bari na de waaye képp ku ñëw ci kaw suuf moom nga indaale léegi nag li des mooy nit dina ko xamaat nam ko xamee woon wala nit du ko xamaat nam ko xamee woon ah kay yàlla daf ñu wax ci alquran ne nañ ko fàttaliku te baatu fàttaliku ci alquran ñëw na ci alquran baat yu bari yàlla mu ni nañ ko fàttaliku samay mbokk loolu du arab fàttaliku ma du arab fàttaliku ma baatu olof la képp ku dégg olof xam nga ko wéetandoo xam kay wax dëgg yàlla ka àndoon a arifa fàttaliku ma loo xamoon lay doon kon nag mbir mi le kenn ku nekk ci ñun xamoon nga ko li des rek moo ñu fàttali la nga xam nit ñi nag dañuy firi ñaari prix sooy firi ci alquran de firi bu yàgg nga ne nit ñi fàttaliku leen yàlla ñu ne luy fàttaliku yàlla nga ne fàttaliku jullee koor déedéet yàlla duñ ko jàngal wax dañuy jàngee ci moom wax yàlla bu ne fàttaliku ma xamal ne yow mii mos ngaa xam sa borom dangaa fàtte waaye mosoon ngaa xam yàlla yàlla wàcce ñu ci àdduna nag de seet ndax lañ xamoon démb dinañ ko xamaat seen doom bii xëy na daf leen ciy jiitu rek njëkk leen koo xam waaye nim leen ci jiitoo noonu la waree bépp nit nim ko xamee nga xamee ko xam ngeen lu tax jóge ko nañ ci yàlla waaye dinañ delluwaat xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun doolu lañu wax ci yàlla lañ jógee ci yàlla la ñuy delluwaat ah yow ñu ñëw ne la yàlla dañ koy xam yàlla mi nga xam ne moom nga jóge ko ci moom anamu nga ne kooku kenn du ko xam kenn du ko gis njaafat laa jógee njaafat dinañ ko xam dinañ ko gis nga ne man foofu laa jógee waaye xamatuma ko gisatuma ko loolu mooy doo dellu ba delloo fooy dem at da nga ne séeréeru layle woo gulmaa yi waxo seex na o ngulmaande xaat kenn mbi ɗum ludut oxa anna maaga a damin no ɓaya leyne gari mene mbiɗo to o leyangan tenit te ganta a leyange meeke refe mbindes o ngulum kaaga fiya ken ngelmande moo gën a bon reer bu ngeen koy wër ba gis ko rek mu ne hee ñii laa doon seet dama réeroon kooku jël ko yóbbu ko mu delluwaat day yomb lool waaye ku gëlëm moom boo ko yóbbu ne ko mbir maa ngi nii daf lay wax du lii de fii du kër gi de ngel mandee ko dal gis ngeen lii képp ku ko yóbbaale wut bis pinc danañ la ko laaj dégg naa nag ñu ne julli la ñuy njëkk a laaj te déedéet jiital nañ hadis bu jiitu wut nit soo duggee ci bàmmeel yàlla boppam a taxoon mu bind la nga ñëw ci àdduna mu ne la fàttaliku ma malaaka yaa ngi lay xaar ca frontière ba comme ni la policier ak gendarme yi di xaali ca frontière ba xool sa pièce ndax baax na wala baaxul su fekkee ne aéroport bi nga wàcc xool nañ ko mooy frontière bi xool nañ ko sa pièce baax nga jàll bu baaxul da ngay wëññeeku fekkee machine a moon loola rawatina yàlla dañuy seet ndax indi nga moo tax yàlla ne fàttaliku dañuy seet ndax fàttaliku nga malaaka yi boo ñëwee li ñu lay njëkk a wax mooy man rabbu ko kan moo nekkoon sa borom loolu lañ lay njëkk a laaj ci biir bàmmeel bala ngay jàll ñu la laaj julli lii lañ lay njëkk a laaj mbokk mi su fekkee nag lii xamoo ko foo jëm mbir bi war nañ koo seetaat de su fekkee na xam-xamu xale yi nga xam doo tontu wax naa ko ci kanamu borom xam-xam mu ne ma sëriñ bi lan mooy xam-xamu xale ma ne boo amoon sa doom mu am juróom-ñaari at huwa bu ñëwati rek boppam lay wax ci la aaya bii xaw ma beneen de waaye bii bu ñëwati rek boppam la wax aaya alquran noonu lañ koy déggee déggin bi rafet nga mën a jàll nga xam ne firi oo yàlla waxee nii nga waxee nii yàlla mooy ki njëkk loolu la yàlla ko waxal boppam moo ko gën a xam ne dafa njëkk te njëkk lan teew daag dara
daf fi nekkoon te dara noo fi looloo tax yàllaay ki fi mujj waaw ndax dana fi jële lépp moom rek mu des ndax ki fi mujj moom d'accord nga mu nekk ki lim bind wala yàlla la boppam la tudd kon wax bi jeex na di huwa ñaari huwa yëpp d'accord nga ne loolu moom yàlla rek ko jagoo déglu lii tamit huwa baatin huwa bala ba tey di yàlla wax la ne mooy li nëbbu te dara muuru ko dara laqu ko daf fi nekku doon ak dara loolu indi woon nëbbam bi kon du am ku ko xam booba amul ku ko xam maay li feeñ huwa la ba tey rek gannaaw huwa la nag maay li feeñ amul neneen luñ koy tekkee lu dul yàlla mooy li feeñ jeex na tag beneen aaya nag ngay waxee ne nit ñi laa nangam laa leneen la waaye bii mooy li feeñ rek feeñ nag bët rek moo koy may nit amul leneen foofu kenn du ci commentaire dara feeñ na daal gis nga feeñ bët la amul leneen mooy lu nëbb loolu yëg-yëgab xol la jeex na tàkk sa xol bi feeñ dafa nëbbu ci sa biir waaye bam ne maay li feeñ rek loolu bët laay wax pour te leer seen doom bi toogaay gii ñu toog du toogaay nii rek boo gisee ñun suñ toogee bëgg borom xam-xam yëpp ñëw toog ak ñun ñu waxtaan loolu moo tax sëriñ bi dafa am benn at ñu bind ko benn lettre borom xam-xam yi ci réew mi ñoo ko bindoon lettre boobu booba ku sa doom sol kurus rek nga dóor ku sa doom sol kurus nga dóor booba looloo xew 85 86 jëm si ci suuf mu métti woon trop mooy le xale yooyu nii léegi dóor nañu na génnee nañu sama nijaay xam nga séeréer dafa bëgg jarbaatam ma jubal ko jub goo xam ne duma ko xool sax doo sama teg ci baat kere ba ma duggee ci lii nag ma ñëw taxaw de waaraate yàlla dañ koy xam dañ leen xam yàlla in waam bu daay pat i mbaat ka roog i ñakku maak in yu cer nu ref na roog a cooxaana den nu xam-xam adna faye roog duudi meeka jeg teegu roog fii nangam ku ref na maak i mbiyaano meek ndiki yàgg roog goɗe séeréer fa da mbaat ko a roog tegara laame Souleymane mais a te laame a yaag reta ino kiino xe nem nana im leyne iyo retam de te o ret lawo de wo mosiramo doon xaye o doona xam o retanga suti mbine anda maak nena nan yo yaaga a leyanga moom mek ko fi ka rek jege ɓeenge jege ndokoro qol sax jeg kino den jeg fap a ngida bo nga yaxi daal te inooxa geenoox a faga xewa jeg de inooxa ngeenu kaaga mbiyeegu bot si bugee xonq nag ñooy jox xaye miire fopof xa ɗeesaqi saɗiima den o war ndaawo saɗa xugo war suma doom yi ñemewuma leen rek waaye ñeme naa laa rek mag ñi noonu lañ defoon parce que sa jërbaat moo nekkoon sa lépp yow nga awoon yoonu mbaax buñ jàkkaloon ni da ngay baaxu gar fi yaakee xaye afa ëllëg sa nag mu jël ët rek salima ko alaame wo jaxasidi daa yimbu saat fay to jombaamo ref meek no'eelo no'eel ma nekk fi ñu del suddi mukk waaye alhamdulillah bi muy demaat bi muy génnaat sukk na tallal ma loxo alaame sir ñoxe ke sexoona ndigloo cooxa mo ñuxut laa ilaha illallah coox na ñuxut laa ilaha illallah te wir du im pate fat a gindeel sëriñ boobu loolu la wax nit nag waxal rek ñu xam la waxal ñu xam la rek yonent bi daf ne nit su waxee nga xam ko wala mu jëf nga xam ko ba mu waxee rek lañ xamee ne kii li taxoon ñu tudd sëriñ agut ca sëriñ faw mu laq zahir ak baati sëñ Tuubaa nee na waruñ topp kenn ku amul fiq ak tasawuf fiq mooy njub gi tasawuf mooy xam-xam bi nga xam ne moo lay àggali ci yàlla nga àgg ci yàlla ba dootoo gis ku dul yàlla
fale ñu jëm yàlla soxlawu fa dara boppam la fa soxla ñu ne ma dañu dégg ne yéen da ngeen jàpp ne seen sëriñ moo leen a yóbbu aljanna ma ne mbaa weddiwu leen ko nit nag su waxee dëgg boo ko weddee am nga bakkaar bu ndaw àq te dafa saqanaa diw àq amel nga diw àq su fekkee waxu yàlla nga dindi nag am nga bakkaar ma ne sëriñ amul ku mën a doon ci àdduna kuy nekk ci àdduna te amoo sëriñ du buur bi du baadoole bi xam ngeen li tax wax ngeen ne sëriñ du yóbbu nit aljanna wax bi siiw na lool mais saxe amul ku dugg aljanna rek sëriñ moo la fa yóbbu ci ndigalu yàlla ñu ne ma man leen waaw ñu ne waaw dañ bëggoon nag loo ñu wax rek nga indi ñu ko ci alquran ñu mën a xam ne li ngay wax ni loolay dégg ma ne ko sëriñ kenn du ko ñàkk sëriñ moo laa yóbbu aljanna li ngeen ay bañ noonu man ne ko moo am de te foofa amul lii laa awma sëriñ ak lale laa awma sëriñ loolu amul forcé o jogo sëriñ seek ñamaak wala sëriñ seek jano ka yonti yàlla isa ibnu mariama la ina yon na famille den xotun seeke si ñamaak den na ndet kana mbela ɓuɓula a paamroog otule rek kaga lay fe mbaam na seeke janoon koy den na ndet kan mbin sumuna den ndeɓe contrat xama kaga rek den ndeɓe contrat uno kaga isa ibnu mariama la ina o yaa suñ borom nee na suñ defee ñii ñu def nii maa ngi yéen keroog ngay xam aljanna nga jëm keroog ngay xam safara nga jëm ne yàlla wax na kera ne du ñu oo ci juróom-ñeent fukki turam yeeg juróom-ñeent lasmaul husna du ñu oo ci turam yooyu de du ñu oo ci suñ turu ñaari waajur yi kere sëriñ moo fa gën a foor ñaari waajur moo ko wax ca Maroc lay sànnaar bi jóg ci ko mu ne ma ne ko moo am de mu dellu mu ne mu toogaat mu ne aya alquran rek lañ bëggoon nga wax ñu ma ne ko waaw ci laa jëm ak yéen gaa yi daanu ñu ne yàlla gannaaw bi mu ne topp ma rafetal jëm ci sa ñaari waajur lépp alquran ku koy firee benn aaya da nga daanu jël boo foogut te lii jànkat yépp ci maase woon sëriñ du yóbbu nit aljanna sëriñ du yóbbu nit aljanna am na ñu jàngi woon bitim réew bi ñëwee dañ ko contre ma def benn audio yónnee leen ko ma ne leen xoolaat leen alquran marocain bi ne ma nga ni lan ma ne ko sëriñ moo gën a fort bis piñ ci ñaari waajur mu ne ma ma ne ko waaw yàlla nee na suñ demee nii kenn ku nekk ci sa turu sëriñ lañ laay oo yow ma noddoo kulla unnaasi bi imaamihi fa man utiya kitaabahu bi yaminihi bi ma noppiyaat ñu songo ma àggale aaya yàlla nee na bis pinc déglul de kër gu mag gi nag mooy aljanna kër gi gën a foor mooy aljanna ca ñooñ aljanna ya waxuma ton dina xi siqu yo rek tararar xu moof toona teen faapu sa andiro pap den ko fiyaay den ko sax roog ay waay alhamdulillahi rabbil alamin xam ngeen li yàlla wax damay oote mooy lan kam xooy taarif xar di loolu digalu yàlla bi yàlla dafa wax ci alquran ndax am na ku gën a rafet ci yéen wax ci kuy oote jëme ci yàlla gannaaw roog la am tudde ondoo naxo nga ayoro jege xa moƴu na yàlla wax yàlla laaj tontu ba daal mooy amut ku gën a rafet wax kuy oote jëme ci yàlla yàlla ñu ko laaj ndax am na ku gën a rafet ci yéen wax ci kuy oote jëme ci yàlla tontu ba mooy déedéet wax dëgg yàlla moo tax mbir mi nañ ko xoolaat nañ ko gestuwaat nañ ko seetaat su fekkoon jàng ak julli xoor am nañ kilifa bu mag ci Sénégal adduna bi yëpp topp ko Cheikh al Islam kon wallahi lasi laa ilaha illa huwa benn nit ku weex du ko topp cheikhaani
bi muy ñëw ci Baay Ñas seex na ci yoonu xaadiriya dem ko ne seex la mu ne ko duma ci dindi dara defaat naa la beneen nga nekk seexaani borom ñaari seex bii xel mi kutub la bii xel mi kutub la bale nag xel mi kutub kutub ko beneen mbir la bii dañ koy yiir bii duñ ko yiir dañ ci yéeg li nga wax yéeg lim tekki mooy yéeg ci hadara bi loolu la yéeg tekki yéeg naa nangam du yéeg naa mooy war naa war nga ci ko kon nag yonent ñi dajale ko yépp ñaari rakka yu maam Ibrahima jox nañ ko muy si ñaari rakka yi ci waxtu fajar yàlla waxaat ci lu doy waar ca suratul Ahraaf ñaari téeméeri aaya ak juróom waskur rabbaka fi nafsika tudd leen yàlla ci seen bopp ma ne waa ji tuddal yàlla ci sa bopp mooy lan mu ne xanaa mooy nga wax laa ilaaha illallaah ma ne ko déet yaa ngi jàngal yàlla di bul jàngal yàlla daf ne tudduma ci sa bopp su ma waxoon léegi tuddal loxo ci sa bopp nooy def loolu laa loxo su ma ne tuddal tànk léegi nag yàlla tur la wax mu ne na nga ko tudd ci sa bopp dafa am tur da ngay xam tur wi ne mu ngi nii wala xamoo ko foofa nag mu ne tadru an wa xiifatan mu ne te ngeen toroxlu nag te ragal su fekkee jànkat yi dañ daje kenn bu jiitoo bu waxee rek kenn dootu amati lu mu wax mu ne waaw loolu mooy lan mu ne magu màkkay de bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko yàlla joxee julli sepp seen jéyi dañ ko daan bañ suñ borom ne leen toroxlu leen loolu mooy firi saayir bi loolu mooy firi saayir bi julli ci jàkka dagan na waaye julli ci tabax daganut ñaari wax yooyu ni ko nit di taqale ku xam saayir xam baatin taqale ko jàkka mooy nga ne jàkka ak yàlla tabax nag nga ne jumaa ji rafet na rek dugg waaye xamoo dara ci yàlla moo tax boo xasee gis yàlla dugal jàkka foo dugg jàkka la jàkk mooy nga ne jàkk ak moom sa néeg bi sax jàkka la lu yéen ci waxoon bu leen def seen néeg yi nekk bàmmeel di leen di julli ci seen néeg yi maanaam naafila ci seen néeg yi waxu ko woon voilà kon ndekke jàkka du tabax bi da ngaa war a def jàkk ak sa borom ci sa bopp ba pare door a jóg dugg ci tabax bi moo xam jumaa bala moo xam beneen néeg la xam nga gars yi xam nañ dëgg gi waaye gannaaw yoruñ ndigal pour jox ko seen taalibe yi soo ko waxee ñu ne yàlla yee li ñuy wax amut am na xam nga li yàlla wax yéen ñi nga xam ne da ngeen di tukki ci waxtu sedd ak fàqu tàngoor dem leen ngeen jaamu ji borom néeg bi bu leen jaamu néeg bi wal ya'budu rabba haazal bayti allazii at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawf su ngeen tiitee ki leen ay dimbale ba tiit bi deñ su ngeen xiifee ki leen ay dimbale ba ngeen rek su ngeen demee jaamu leen kooku waaw kooku kan la waa ji lu tax mu ne yàlla la te boo amut da ngay dem ci ku la tane mu jox la lu tax mu ne yàlla la ki lay jox nga lekk nangu na ne yàlla la waaye mu ngi jàkkoon lépp yàlla la waay yow nangu nga ne ki lay jox nga lekk yàlla la jigéen ngay talal loxo moo lay talal loxo toggal la nag de indil la wala naa jaw ne defee la sa togg bi de neex nga ne yàlla mu lay jox nga lekk gëm nga ko mu tax nit day bañ ni fii léegi nanguwaat fii léegi kaaraxaa meeg tig ndiiki baatu d'accord meeg ndiiki yàlla de moo may jox ma lekk yàlla de moo may jox ma naan diw de yàllaa ko téye mën a tudd dox waxaatal ne man de yàlla moo ma yombal su may dox gii dama def may dox waxal loolu am de
wala hawla wala quwwata illa billah yàlla nee na déet seen pexe yi wala seen kattan yi man la ko amul pexe ni muy saxatee tànk teg ci moromi tànkam ni muy yëkkatee loxo teg ci moromi loxoom yàlla nee na moom mooy def loolu nit nekku fi de def yàllaa fi nekk de def te maa leen gën a jege sa buumi xel mi xam nga bi ma feebaree ba mënatumaa dox mënatumaa def dara bi mu tàmbalee di ñëw di ma joxaat yooyu kii su ma waxoon ma ne ko tey bu ma jàpp ma ne ko borom kirij gi ñëw na borom kirij gi yàlla kirij yàlla gën a waasi dama bu jàpp dama mu ne borom kirij gi mooy kan ma ne ko mooy yàlla de dina kirij jango inox dina kirij jango inox de a kirij al niti yotta auto le nena yottang de a gara am lay de mi wono ko man ñog hôpital bi nga kor bo ino te fata damida mais waasi yàlla kirij yàlla gara yottina yoɗoga kirij ɗum re ko ino bu yëkkatee kirij am rek nga jóg toog mu ne na ma jàpp ma ne ko déet bàyyil borom kirij yi dafa agsi mu ngi ci kirij am boobu may def kot ba jóg toog ma ne ko gisoo def na kirij am gis nga yàlla kafluwut soriwut nit waaye nit kay du mukk du mos a doon yàlla nga ne di waliwu la ngay saraxe tur nga am carrément lu tax tuddoo sa tur wi ndax nga ne am yàlla jox la am yàlla jox la te yow sa loxo nga téye joxe yow wax nga sa bopp yàlla téye goo nit balay jant bi sama wax boppam yàlla moo tax li mbokk mi wax rek mu ne yàlla su ngeen ne ñoo yàlla te diw leen ko waaw wax da dëgg parce que li nga wax danga ko far ba fekk nga nekk ci xam-xam moo la ko yóbbu damay def conférence ci université ma ne yonent nag ci leeru yàlla la jógee la ko suñ borom bind leeram ñun yàlla binduñu ci leeru yonent bi comme borom yi xel lañ nag mu yëkkati loxo mu ne ma sëriñ bi maanaam mu ne yow xanaa kon da nga bëgg a wax ne nit mooy yàlla gannaaw dañ ko bindi yonent bi ci leeru yàlla ñun yàlla binduñu ci leeru yonent bi xanaa kon nit mooy yàlla boobu ma tekki dama continuer ma ne xar buñ bindee ci moom xar bu juddoo xar laay doon béy ñu bind ci moom béy bu juddoo nekk béy nag ñu bind ci moom nag bu juddoo nekk nag nit ñu bind ci moom nit bu juddoo nekk nit bi ma tëjee loolu nag mu ne ma kon xanaa nit yàlla la non sëriñ bi bala ngay dem nag nit moom mënul nekk yàlla ma ne ko mu ne ma daay lekk daay naan daay feebar wax yu bari ma ne ko yow xamewoo li may wax yéen jàngi ngeen waaye xamewu leen loolu matière la matière dafay am lu muy soxla sa yaram gi matière la moo tax nga soxla nelaw tuuti soxla naan tuuti soxla lekk tuuti lenn lu ne nga soxla loolu matière la ci sa yaram ki may wax du lekk di naan ma ne leen baal leen ma français yi l'âme il ne mord pas il ne mange pas ñoom ñam ñu tàccu mais lii yow du dee lii yow du feebar déglul rek li nga wax bàyyi waa li imam xay koy xooxes do moy nani de nani gina ko de xooxes de no ira xooxof de xay ko bawle ndok es na xuuy way kaga foga fu ceref ko xuuyo déglul de xay koy moom a ngid sale daal xaye moom wax dëgg yàlla daal jaguiram ne te ɗeeta a ngid sale xaye o doon sole wo ke jegoona o leyaade wo an jegong wo fa heene o xaaga roog a jegtu soxla o xaaga naaro xona naaro ɗaana naaro fiya dara pour o ñootnoox o keeka auto yo rek roog xisaabe cere in ke xisaabu suñu yaram wax naa ko waaye ma ne ko nag li nga xam naa ko dama laa waxu sharia aqiqa laa lay wax in gamo in waage foog fu gamo ke mënul bokk ak gamo yi jamono fi ñu fekk jamono dañu bëgg nit ñi mucc surprise lañ war a def branché nit ñi carrément déclassé leen ñu mën a jàll parce que nit ñi ñëpp dañu dee nekk ci biir bàmmeel te ndef cer dañ ko ruu bi ne ci biir jëmm ji moo dee te batterie bu dee soo demee chargé ko lii du sotti da nga koy yóbbu déclassé ko génne ko carrément déclassé ko loolu la bàyyi ña daan wax damay jëng dam-dam yi du yaram ruu la lii mooy suñu itte
parce que xam nañ ne kenn ku nekk lu ëpp doole ci nit ñi li yàlla bañ def nga ko ba pare waaye yàgg ne amof kay ne grand ngonde fi de imoof kay ne rek ngonde fi de dañuy toog ne dee dem safara déedéet suñ borom dafa indi baat boo xam ne képp ku ko jot nga dugg aljanna billaahi wallaahi taala gis nga tey soo ñëwoon ci man tusbaar jotut takkusaan jotut nga ñëw dama tuub ci ma jox la kalimatu laa ilaha illallah ne la de ko wax ko nga wax ko rek laa wax de yéen daf ne wax leen ko mucc wax leen ko ngeen tax wax leen ko ngeen dugal janna nga wax ko rek yow tusbaar jotut takkusaan jotut kon yow julee goo de fekkee loolu mooy julee goo de rek ñu ne wooy ñu ne diw dem na kooku nuñ koy def sang ko julee ji ko ca jàkka ja baat bi mooy def nit jullit gis nga boo demoon fale di julli kapp allahu akbar allahu akbar allahu akbar te jëloo baat bi référo jullit de julli kot nga l'islam nit musu ciy dugg te laa ilaha illallah waxu ko mos sa am yéen soxna yi yéen a ngi ñëw ci seen jëkkër yi ñëwee ci mag jëm waaw kay nda addino buuƴo fi deɓola fodnane laya ceebulo wax kay laye forcé ano ɓisin ande kete bugna terit ba et aɗeeto sin mu dem ba mat de seet sëriñ bu ko neex nga ne non man tijaan la kii waru doon dem ci murit man xaadir la kii waru doon nekk tijaan man murit la kii waru doon nekk xaadir yow moom xamoo dara ci sa diina da nga jaawale sa diina xamoo dara ci diina waroo koon wax te am nañu ci génni nit génni laa wax wala mere la xa taxu ba ñes nii ñu ko uy si bari na ñuñ mere non murit la woon lu tax mu nekk ni tijaan la woon lu tax mu nekk ni xaadir la woon lu tax mu nekk ni hey andiro diina of anga sa cegu foofi na waɗel refe anga sala jajena baaxooɗo teen bu am ndox la ñu utun teen buñ gas teen la nag mais amul ndox li waral teen amu ko teen bu am ndox la ñuy o ɓe ka kooco fiyer loolu la kon lan moo jaadu woon ñun dañuy wax mais ñun ci suñu biir bëggante wuñ déedéet bëggante wuñ laa wax yow tariqa tijaan nga bàyyi ay yow toroxa cim ok nay pare yow tariqa murid nga bàyyi sëñ Tuba ay yow pare nga di yow xaadir nga fa looy uti fi xanaa xamoon ni yow ñëpp ci xaadir lañ jaar da ngay wax xaadir fi njëkk dafa njëkk a fii yoon tijaan tegu ci Sénégal laa wax de yoonu murid moo ci mujj a feeñ noonu la mbir mi tëddee sëñ Tuubaa dañ ko laaj ne ko ndax xam yàlla ci sa yoon wi rek la ne waaw Moussa Ka da ko woy ne xam yàlla xam fam teg yonent boo war na bépp jaam ku leen xamut yàlla bu ñu xam koo ko yàlla sëriñ Tuubaa de maanaam dex ku dem duy ku soobu ne mes soo gënee xam boromam moo tax murid yu weddi ne xam yàlla amoon man xamoo fu ñu ko teg sëñ Tuubaa ne wirdu boo mën a jàpp moo xam dafa askano ci Cheikh Abdou Khadir Jeylaani wala Cheikh Amadi Tijaani wala ñeneen ñu du ñooña ci nitu yàlla yi seen itte seen mbir lu jub la lu aw yoon la seen itte wirdu moo yóbbu nit ci yàlla kii parti xam nga itam mbir yi il faut ñu xool ko sëgg ko segaat ko seetaat ko sëgg nag ci deret lañ ko xam wala ci ndox déedéet nit ci boppam moo war a sëgg xam-xam lañu war a sëgg bu xam maa ngi ci lu yàlla wax wala nekkuma ci lu yàlla wax lii mooy mbir mi baay bu ne képp koo xam ne jaaroo ci suma bunt doo xam yàlla ba yow doo xamee xam nga kuy baay
bàyyi mooy bàyyi lépp lu neexut yàlla jëm ci yàlla loolu mooy bàyyi amul leneen bàyyi lépp lu neexut yàlla jëm ci yàlla loolu mooy bàyyi bàyyi mooy bàyyi sa bopp jeex ci yàlla takk yàlla rek ne fa feeg nit a ngi gis boppam tardé na fan naa dem julli ji allahu akbar waaw baawaali noddade mbi daal aɗumne fati inire ta yagira de koroxe garo gara jakka ino kutur waga jul fof andana a kene o yi faxalatagan ɓata yi wondu sakel bu ko daje da ngay tiddaat saktiidi yi fof wole a ɓatub i minute nanamo xoyitro keeg roog simaxamoteno ino xent vraiment sax jego alogar ki wo nangara ta juma de nangara ta juma xam stelten de xam stelten naari ta juma ya koy na defaroon xam toog est-ce que aduna daal la ga defar aduna dafa nax nit ñi rëy leen bañ dee faq gal seytaane bi uy loolu mooy ngistal ten soom ref ngistal jege lakas refe lakas de waxtu fay fada maratange bilaay cafa ɗakatina xana bawi wali ñam falatamo andin no xa ref ka o ino jul itti kaga inamal amalu biniyat fa inama li kulli amrin liman jëfu yàlla mu ngi ci seen yéene wo kaga ne rek to ako ɓaati wondu i fagoma on ka ɓaata wondu o ndik ne nga xalaat nga ne yàlla baal ma ak juumami mais jaam ka o xooyto fole ngir wo rek o ino suba pas-pas fa faax pas-pas dafa war a rafet pas-pas dafa war a rafet gis nga ñun sëriñ si ñoo gën a xam li ñuy wax ne dëgg la ñoo ko gën a xam de nda andere na mbi ka e wo saxange ke bof kam xa taalibe o leya dene ndiglo ki xëy na su le ñaana leya ndiglo yàlla ke di leya ndiglo ngaj kirangom ande nu yàlla ke o leya dene leyero dara oxe gar ina me xaye anda sëriñ naro ñimatirel jegami kersa rek ken seddama sed sax no kete andame kete la dara refe teen ndigel bi muy wax dama rus sax xam naa dara ñoo ci dégg waaye mënuma koo toon ñeme yàlla dëgg mooy ñun ñi sëriñ barke borom daaru kenn ñaaw sax xam nga sàcc bi gën a bon ci àdduna gars yi sàcc nag lañ ko teg wala sàcc biti sàcc xelu doomu aadama ten moo ñu bon na àdduna to ko ya xesanga buuɗo xelof le o kiin waye teen tig neno xa guud na naakof kene sonta rek kag de dama ne sàcc sa xel mi jegi amoo benn jam way yow xam yàlla yow ku la ko yàqal ak gis sa borom lu mu lay woon te seet ko rek mag mi toog téeméeri at mënta wax yàlla xale bi ñëw ñaari yoon rek tàmbali di waxtaanee yàlla wuc ka anday mag kay tiga xama koy woy tamit ki Cheikh Moussa léegi noonu Cheikh Moussa daf doon wax ne mu ne yéen mag ñi yéen ay nayu mag yi sell yi nag ndox bi ngeen demoon naani jotu leen naan waaye sell yi moom naan nañ ca ndox ma gis ngeen seen tànk yi taq nañ loofin te ndefa ngara nga waxtaan le mbaxtaana to wo maa koxe mi ñaan tariqa to waa gino lay yàgg nga ci tariqa te mënoo koo wax loolu moof neeg ɗeetaane rek o kiin fata waaɗa roog kaga ato inde jegi ku feloon amal lu la neex ci kaw suuf bursu la amal lu la neex bursu la bursu nag taxul ngay jàng ci école bi nag yooyu tamit bursu ndimbal la moyen la pour nga gën a mën a jàng bu baax am nga dara nga ne waaw man lu tax uppalewu ma ñii mu jiima den waag calel keek li ma yàlla jox nii te joxul leen ko lu tax fat an karo kaga war nga pousser de waaw mi koy xa taxu waagi mo jeg tig to mi raxu wene fuuf calel o leng daɗiram na den calel to waagi mo jeg tig na dem xame ji yàlla ma daq ñi liggéey fuuf te mënuma am dara na dem uti yàlla ñàkk bourse la am bourse la mala ko o inoox waat ko xe def na roog o inoox waat ko xe def na roog roog i mbayirano ñàkk de dara taxe wene ndeta mbaɗa paƴ wene ndeta mbaɗa nama leya xeneen xa can
xa paal xa can pambe xa can fa njaq xumnooxa ku refna o fi'a gasa upa kam mbine dara waraliran anda o kiin a mera mera roog o kiin laymo laaw na roog a ref sax leer no tuleer oxe leer roogo in leer no tuleer oxe i ndef o mero lene koy merona a roog miin boobu nga miin yàlla miin bo ëpp boobu nga xam ne ruu yàlla rek la xam parce que yàlla ruu yàlla kese la in fok mu wéeru ci dara moo tax mu war a gaaw a gindeeku in fok mu wéeru ci yàlla askanee ko suñ borom waaye ña ken taxu maak we comme and ero il faut que de mbaat ndaxar comme ni wata jakka faye de mbaat ndaxar alay xëy koy ten i mbuganga ngooya roog me i ngooyt kan lay ndaxar ne roogo de i mbuganga ngooya roog me i ngooytan kaga layawo wala o fi keke a tog fi a juurama lay mi me kum xooyta a roog mo xooyanga roog a jaaɓida i ken taxu em geen wanga meke roog duudi rek roog a duud lay kene ndaxar ne duudi de roog duudi lay duñ ko askane dara row dafa jeex ci yàlla nekk yàlla yi kese ba su fekkee xamul yàlla rek sànku na parce que il faut que te adressé dara moo tax ñeenti yi ñoo boolewu ñu muy yaram te dafa baal mooy yaram bakkan xel ak xelaat waaw bakkan yaram xel bakkan ak lay de xel yaram xel bakkan yaram wax na yaram xel bakkan roox ñeenti yi ñoo am di yaramu doomu aadama soo bindoon allahu mu nekk ñeenti araf xel xalaat rek laay dundee wala mu dee moo tax yàlla ne xam-xam borom xel yi laa koy jox yaa ulul albaab yéen borom xel yi jëmm lekk ak naan rek wala mu dee moo tax yàlla ne li ngeen ay def ci seen gémmiñ yi man yàlla maa leen ko fàggu nit ku nekk la mooy dundee yàlla ko fàggu bakkan bànneex laay dundee wala mu dee moo tax mu ne maa leen defal seen bakkan ngeen di ci xeeñc xam lu saf ak lu safu xam lu neex ak lu neexu ruu leeru yàlla lay dundee wala mu ngi dee ci biir jëmm yi te kenn suulu ko moo tax doomu aadama dafa am ay bàmmeel yaramam dafa am ay bàmmeel bu njëkk bi mu ngi ci ndiggu yaayam ndiggu papam bàmmeelu ñaareel mu ngi ci biiru ndeyam bu ñu jàkkaloog moom yaa ngi dégg bàmmeelu ñetteel bi moom ngay fekk ñu muur ko ci kaw lal bi muur teg ay yéer bàmmeelu ñeenteelam nag mooy bi ñuy gas ba mu xóot ñu suul ko bala ngay àgg foofu nag yàlla daf laa oo yaa ayyuhan nafsu mutmainna irji ila rabbika radiyatan mardiyatan waduxli fi ibadi waduxli fi janna hey yow aji bakkan gu dal gi nga xam ne yaa ngi cippi yaa ngi nakaaru tey yaa ngi béréb sàngam yaa ngi xalaat am lii yaa ngi xalaat ut lii lu ne yaa ngi koy xalaat irji ila rabbika yàlla la wax mu ne wëñeekul ñëw ci man li ngay ut ci yàlla la ne moo tax mu ne wëñeekul ñëw ci man li ñuy ut yëpp ñu wëñeeku dem ci yàlla ku leen ko ëppale mbin bàyyi sax an du denti bi mu fay ñibbi àll la sëñ Tuubaa ku leen ëppale dara ci li ñu ut ci àdduna ba mu fay dem àll la Tiwaawan ba mu fay dem lu mu doon àll bi Cheikh Omar dafa romb naan fii si oo si waawoon booba àll la mu ne fii nekkagul booba àll la boobu béréb yëpp de Makka fan la ko gënoon a wow amul taw amul dara doj rek désert rek looloo fa nekkoon tey lu fa ne moo tax mu ne ko li ngay kar-kari noonu sa bakkan di daj lu ne irji ila rabbika wëññeekul ci man soo ko defee radiyatan danga ma gërëm de mardiyatan ma gërëm la wadduxuli fee badi moom boo def la nag nga nekk jàmba piir day xam yàlla wadduxuli fi janna su ma la defee jàmba piir nag ne aljanna jógal ñëw jël si ko wadduxuli fi janna dugal ku la taxawal ab yoon sol la ba mu rafet mu ne dugal kooku xiir na la ci teraanga de
loolu la yàlla wax. mais léegi nag doo def irji ila rabbika déedéet yow kay kooke nañ la bañ nga dañ laa jël si force loolu mooy dee dañ laa jël si force. kii moo def ila rabbika dellu ci sa ndaw sëñ Tuubaa ci ndaw la ko suñ borom gën a bëgg ñun nag kon nañ ne def sëñ Tuubaa ne leen ku dabaatal ci xam yàlla xel sa nga jot la nga jiitu woon mu ne ku dabaatal ci yàlla da nga jot la la jiitu woon waaw ku dabaatal ci yàlla da nga jot la la jiitu woon mbir mi daal xam-xam moo yóbbu nit ci dayo ñàkk xam-xam moo yóbbu nit ci suufi ko xam yàlla rek mucc lii rek mooy mbir mi yàlla yi daal lii mooy seen itte nit ñi xam yàlla delluwaat ci seen borom mucc kenn ku nekk am na ñoo xam ne julli la ñuy fanaanee xam nga lu tax lu bon rek la ñuy def fanaanu astafirullah yàlla baal ma sujoot lu ne nga def loolu lañu fa suba nga delluwaat gannaaw suba nga delluwaat ni leen yàlla di baale janga caf dakaam mlonge we wasana mbaat gaw baat na fi mais o laame wasana a ɗikke de xan waas mbaat gaw baatama toon fi mais a wo xa fiyaage loolu lañ mën nañu nekk kalimatu laa ilaha illallah suñ ko ubbilee nit mu dugg ci yow sa bakkaar jeex na yàlla ko wax yonent bi de inna fatna laka fathan mubinan li yaxfira laka loolu de la ko wax Muhammad dinaa la ubbi gu biir ubbi la wax de gannaaw bu ma la ubbee ma jéggal sa bakkaar yu jëkk yooyu mujj yi jotti la xéwal yi ma la denc na ndax fekkuma la woon nga réer ma xamal la ma fekk la nga ñàkk ma ooma lal la yonent bi laa gëwma keneen ku dul yonent bi yow xamoo ko yonent bi xam nga la yonent bi wax bi mu xamee ne moom jëmmam ji dana dem daf ne borom xam-xam ñoo doon yonent bi xamoo fii kenn waru doon di wax ne ci yonent bi laa gëm ci yonent bi laa jëm kenn waru ko doon di wax ci borom xam-xam yi ñoom laa jëm yonent bi ñii la ma tegtal loolu nga waroon a wax ci borom xam-xam yi laa yonent moo ñu tegtal loolu borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi doo seet borom xam-xam yi ñaan lañ mooy ñu yóbbu nit ci yàlla ñu àgg ci yàlla mbir mi nañ ko seetaat nañ ko gestuwaat gis nga yàlla daf ñu wàcc ngir dëgg te dëgg mooy jëmmi yàlla ji soo ko xasee xam rek dugg nga ci dëgg julli yaag koor yaag gën ma sika yaag aj makka yi yëpp yàlla nangu nga tëdd na lew gaa yi naan waaw kii moom ci lum ne yaa nga ca dëgg ba maa la ko wax kon nag nañ ko xeeñcu nañ ko gestu nañ ko fexe am wallahi ku ko am mucc wallahi ku ko am raw wallahi ku ko am texe ñun nag dañuy bugg di wax rek duñ noppi mukk wax rek ndax xam nañ ne lii ku ko desal gannaaw du baax mukk te du baax mukk te du baax mukk te buur ak baadoole ñëpp war a xam yàlla waxuma xam ci li ci kayit yi de li ci kayit yi ay texte la ay digle la te digle bi jiitu ci digle yi mooy nga xam sa borom nga xam yàlla formation lu ko waral adduna bi yëpp ñu di leen koy defloo soo demee ci liggéey bi ngay liggéey nga mën ko loolu moo indi formation yonent nee na sàkku xam-xam jar na bàyyi ko Makka ba Siin xam-xamu lan la yonent bi daan wax yonent boo xam ne nabi yu lummi la jàngul te ku jàng ci xam-xamam ngay jàngee waaw njàng moom mooy lan njàng moomu yonent bi miñ ko xamaloon njàng moomu mooy lan boo bindoon turam jox ko xamu ko te ñu wax ko iqra wala da ngeen foog ne loolu day jeex yonent boo gis mu taxaw borom xam-xam boo gis mu taxaw ci kaw suuf am na daraja benn yonent ba mu yor ba mu taxawee borom xam-xam ñoo doon yonent yi moo tax mos ngaa gis ku doon préfet ne doo préfet doon góornóor ne doo góornóor tur bi lañ soppi ne borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi dañ leen xamaloon yonent bu xamul nu muy nekkee yonent léegi nag étudiants yi laaj ma benn laaj ñu ne yéen da ngeen ay def bokkaale yàlla ma ne ko luy bokkaale yàlla mu ne da ngeen ay dem bàmmelu Baay Ñas bàmmelu Sëñ Tuubaa bàmmelu Alaaji Maalik ci Tiwaawoon
dem ci bàmmeel di tàllal seen loxo di ñaan di ci def tawassul mu ne loolu bokkaale yàlla te yonent bi dafa waxoon ne ku génn àdduna sa lépp dagg na sauf ñeenti mbir boo jàngaloon alquran wala garab boo sampoon wala teen boo gasoon wala jàkka joo tabaxoon mu ne loolu rek la seeni yoon da ñëw ñeenti mbir yi lu dul loola dagg na ñu ne ma ñu joxaat ma micro yi ma leen man de yàlla woon na ma ki gën a fort ci li gën a fort ci charia ki ko saxal dee na te yéen wax ngeen ne ku dee du jëriñ kuy dund bàyyi leen nag waaye toog nañu bugg a àgg waxtu kantantu ñu ne ma waa léegi yow la ñu déglu ma ne yonent bi mu defee Isra wal Mihraj yéen a wax ne ku dund nag du jëriñ kuy dund du jëriñ ku dee du jëriñ kuy dund loolu ngeen wax ma ne ko waa léegi yonent yàlla Muusa bi yonent bi defee Isra wal Mihraj ñu jox ko juróom fukki julli mu indi juróom fukki julli gëm ngeen ne Muusa moo ko daan wàññi wala gëmuñ ko ñu ne gëm nañ ma ne Muusa kañ la dee ci dee yi ñu xam Muusa ak yonent yàlla Insa Muusa moo jiitu yonent yàlla Insa Muusa ñaata at ëpp na juróomi téeméeri at diggante mag Insa Insa ak Muhammad ëpp na juróom benn téeméeri at yonent bi door a ñëw rañaa ñëw ko am junney at ak lu teg ci biir suuf da ko wàññilu te yow nga ne ku dee du jëriñ koy dund ma ne noppi leen su ngeen xamut baatin yàlla dafa xam ne yonent ak yonent sax ëppale naa leen daraja ni mu ko defee noonu ci daraja noonu la ko defee itamit noonu la ko defee ci borom xam-xam lii mooy mbir mi mbokk yi seen doom bi seen imam bi góorgóorlu leen mbaax ak yàlla ñëw na ci yéen ñun nag boo gisee ñuy samp ay antine orange bi mu bàyyee antine am ba ci Dakar ku am orange orange piisu orange sa réseau dafa doon jafe lool orange ne nag léegi yónnee ay nit mu ne nañ ñu ci àll bi di wax lii seen problème ñu ne ko affaire yi mënul agsi ci ñun mu jël ay antenne yi njaafat yi fii yii fale yeneen yi bi ñëwee na ñu toppandoo ko ñoom itam bi Tigo ñëwee def ko keneen ñëw def ko de loolu tax ñu am réseau yéen itam indil nañ leen ay réseau mbudaay laay dem xame ji yàlla day sori bari laay dem xame ji yàlla day sori ñu indi leen ko ci seen biir ñii ci seen biir kër ñii ci seen biir dëkk ñii ci seen biir tund pour nga mën a wax diw laa ilaaha illallaah fay sin yox leen no cooxamote garanti ne ti garanti ango xesangano anda felano saxu mukiro dara billahi wallahi talla ga u ndoxa nga nek dana cooxe ndigal ne laa ilaaha illallaah o leyan seytaane wirlooxi nga saat fay ga kiran de nu and anga ke kete jiriña o lengo xa na yoqan kana ci a mayangan saate nuun fayek o ken bindikatero mi kin min ponute dami mukk ñaaƴa toog lam mbin men ne ko kin ponute dami jeg ke mukk mbaɗi yeno ndaw yeno andi yeno teno njiriña ref adna fo alakhira wallahi teno njiriña ref adna fo alakhira wallahi teno njiriña ref adna fo alakhira kon nak axi ngoog mbay wal imam axi ngoog ti koy a refay ka and naye o lamtangila no kiin wagirango teno lay ne anta ne o jaaxditan sarti julli berla o kiine awa mi de xaye kam julli mi saɓanga imam a sujotu mom nam fi ka lange sujoti moof fogiron jul faga juli langa fagta fogiron jul faga inoxanga inox koy kabar yoon fo ten we soga fog no jul faga juli to ko tambali taw o soɓanga te dama caf make rek andi ye fogan rakanaga o pare anga bara bid dara yoni fo ten rek a faga o andit kaga oy tamin koy nen ko wagano gen ko leen wax di baatu la ilaha illallah bugaan mi pour ande roog wax dëgg yàlla ñoom ñu tegtal leen kon nag bay layti in we njega kontaan nuun fo ngoor ne bay layti xe ngoog lamit yeno tiga te dimle a nuun mais leyana nuun de mag ñi layna ye sedami bay layti leyaxonga a imam ya koy nuun it fo ngoor ne neen ngor yo wo xeddi layti dofa dof layti dofay nun nu mosaga dof xar ba xay wa moof na mbaxtana man mos na ko
dof dik saxa matraga ɗeer rayu nda lay kero o dof naar la fo kenum am def koy romb ke nget no me nuun dof i ndef a faaxa i ndet nda koy ka Isa ibnu Mariama lay ina rek a leye e nuun ndefoyo dof we no wiin we e nda nuun ndef jijwa mana roog a leya ndigil de o tulay ka tulayen jege o tulay noxe do fay sax wax nañ ko ko seen yonent bi dafa dof yàlla nga leen dofut yéen yi yéen ay dof yi ten moom roog xasada neegu dofee nuun wene nuun def dof loolu la leen waxoon waaw kon nag acca ndexe buga waaj aja La ilaha illallah. La ilaha. abonné leen ci seen site Ñaan TV Ñaan TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane njambe borom daaru borom Mboudaay séeréer La ilaha. woy leen di suivre suñu ay programme ci suñu page Facebook YouTube wala Instagram